alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam waa mbokk yi ba léegi incha allah donc lu aju ci julli comme nañ ko xamee ñun ñëpp mooy que ni képp koo xamante ni macha allah yaa ngi julli comme ni yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale jàppal ni incha allah taala donc yow yaa ngi ci yoonu texe waaye képp koo xamante ni dafa day julli waaye nu muy jullee ak a juuyoog jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañ ci yàlla musal ndax mujjantal kooku du rafet mujjantal kooku du doon leer ci dundam waaye rawatina ci bàmmeel waaye surtout nag yowmal qiyaama yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ci waa aljanna yàlla nañu yàlla suturaal suñuy mbokk jullit fu ñu mënta nekk yàlla na yàlla taxaw jullit ñi fu ñu mënta nekk képp ku nekk ci situation bu jafe ci problème yàlla na ko yàlla suturaal yàlla na ko yàlla taxaw ñi feebar ñëpp yàlla na yàlla may leen tan may leen wér-gu-yaram ñi gaañu ñi yàlla na yàlla yërëm leen jéggal leen ñu nit yàlla jéggal ñun ñi di leen fekki te du yàgg dara ndax kullu nafsin zaiqatul mawt ñun ñëpp ñu ngi xaar suñu bés seulement xamuñu kañ la waaye xamuñu fan la waaye xamuñu naka la yal nañu yàlla yërëm ñun ñëpp dugal ñu aljanna ñu nag suñuy wayjur suñuy mbokk suñuy wayjur ak suñuy xarit suñuy mbokk yi nga xam ñu ngi ci kaw suuf yàlla may leen wér-gu-yaram gudd fan incha allah barkeel mbokk yi ñu ngi ba léegi ci erreur yi nga xamante ne moo aju ci julli bokk na ci erreur yi ñu bari dañ koy def mooy da ngay gis nit ki day ñëw di julli waaye mën na julli ci lii ay at fekkit du fayeeku yàlla du ko ci fay ndax lan mooy que ni xool leen façon julli bi allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmi din bu paree gis nga déjà lii baaxul mais buy rukon allahu akbar sami allahu akbar lii sa julli baaxul mooy julli boo xam da ngay def nii rek di dem di kii lii baaxul mooy da ngay tey boo ne allahu akbar gis nga xool fi ngay teg sa jë ak sa bakkan gis nga boo ne nii nga ne subhana rabbiyal azim wa bihamdi gis nga wax ko subhana rabbiyal azim wa bihamdi nga wax ko incha allah ñetti yoon subhana rabbiyal azim wa bihamdi mooy boo jëlee sa loxo teg ko say oom boo rukoonee donc loolu nga wax mooy subhana rabbiyal azim wa bihamdi mooy boo defee ni rukon nga ne subhana rabbiyal azim wa bihamdi am ñoo xam ne duñ ko wax sa ne duñ xam sa lan la ñuy wax loolu baaxul boo sujootee tamit boo tegee sa jë ci suuf ak sa bakkan nga ne subhana rabbiyal a'la wa bihamdi nga wax ko tamit ñetti yoon waaye ñenn ñi dañ naan allahu akbar dañuy teg seen jë bi gis teg bi ak teggi bi benn la allahu akbar allahu akbar allahu akbar lii baaxul gis nga lii da ngay julli ay at waaye sa julli jàppal ni du leer sa julli du doon leer sa bàmmeel te du nekk leer yowmal qiyaama bal sa julli lii mbugal la lay jox lii lan la lay jox mooy que ni xatuk bàmmeel lëndëmu bàmmeel waaye tamit ak mbugal yowmal qiyaama yàlla nañ ci yàlla musal kon nañu tey bu ñuy julli bu ñuy yàqamti bu ñuy rukoo ñu def rukoo ba nga xamante ni dañuy jub xooc ne subhaana rabbiyal azim wa bihamdi ñetti yoon gis nga bu ñuy sujootee tamit teg suñu jë ak suñu bakkan ci suuf ñu wax nag subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ñu wax ko tamit waxaat ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ñetti yoon boo paree si mooy boo sujootee ba wax loolu mën nga fa ñaan gis nga ñaan yi nga xam moo ñëw ci sunna waaw boo déggee arab nga def ko ci noonu boo ko déggul nga def ko ci làkk boo dégg en attendant nga góorgóorlu jàng nu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngalee waaw nu mu ko doon defee waaw nga ñaan ci say soxla waaye bul fa jàng alquran mooy boo sujootee ñaanal say soxla par exemple bëgg nga kat yàlla barkeel la macha allah sa liggéey bëgg nga kat am benn liggéey nga ñaan fa mooy sa soxla àdduna soxla surtout nag sa soxla yowmal qiyaama yal na yàlla yërëm ñu jéggal ñu yal na yàlla kontaan ci ñun yal na yàlla dugal ñun ñëpp aljanna macha allah yal na yàlla jéggal suñuy wayjur ak suñuy mbokk ak suñuy xame ñëpp yal na yàlla kontaan ci ñun ñëpp waaye def suñu bàmmeel mu nekk leer gis ngeen nu saal bi leeree yàlla na suñu bàmmeel gën a leer noonu yàlla na suñu àdduna gën a leer noonu waaye surtout yàlla na suñu yowmal qiyaama gën a leer noonu ñun ñëpp ñu dugg aljanna ci yërmande borom bi subhanahu wa taala wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina muhammadin wa sallim tasliman kathira wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh